dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Gambia Mode TV. di la wax avant ñu commencé vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te bés cloche notification bi. mooy tax di gis ko ci sens kon mbokk abonné ngir dolli ñu sens ñu gën a jëm ci kanam nga bés cloche bi ngir dara du la raw waaye tim commentaire ngir mbir bi gën a am fayda ñu gën a jëm ci kanam kon jërë ngeen jëf. astaghfirullah nga def ko fukki yoon jàng salaatu ala nabi fukki yoon def nag yaa xayu bi rahmatika astaghis nga def ko 101 fois. yaa xayu yaa qayyuum bi rahmatika astaghis bi rahmatika astaghis waaw boo ko waxee fukki yoon maanaam téeméeri yoon ak benn mooy 101 fois. bu fekkee mënoo ko nga def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin 41 fois. boo paree mboolem aajo boo am ñaan ko sunu borom mu may la ko te nag julli gii képp koo xam ne yaa ngi koy saxal dina génn ci yow téeméeri jàngoro ak benn. ndax leer na nañ loolu lépp ci xéewali insha Allah. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Gambia Mode TV. di la wax avant ñu commencé vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te bés cloche notification bi. mooy tax di gis ko ci sens kon mbokk abonné ngir dolli ñu sens ñu gën a jëm ci kanam nga bés cloche bi ngir dara du la raw waaye tim commentaire ngir mbir bi gën a am fayda ñu gën a jëm ci kanam kon jërë ngeen jëf.